ñu doon ay jullit doon ay murit mu may ñu itam ñu mën di teewee jotaay yu mel ni wax dëgg yàlla muy njëriñ loo xam ni fu mu ko natt rek weesu na xam naa tey jii ñu bëggoon rek incha allah wéyale waxtaan yi ñu doon def di ci leeral wala di ci jéem a indi tuuti rek lu aju ci wàllu li ñuy wax maqaamaatul yaqiin mooy jaarwaay yi nga xam ne nit ñi wala nitu yàlla yi wala murit yi dinañ ci jaar ci yoonu soobu jëm ci seen borom. doon nañ ci waxtaan ci point yu bari nag nga xam ni melo bu ci nekk dañ koy jël rek xaw see indi tuuti leeral gaa yi yàlla yi nan lañ ci mel tey ñu bëgg a indi insha allah lu aju ci wàllu li ñuy wax rida mooy maanaam gërëm ñu koy wax satisfaction ci tubaab kon gërëm buñ ko waxee wala bég nga xam ni mën naa doon bég ci suñu borom wala suñu borom bég ci jaam bi loolu day doon objectif boo xam ne mooy li gën a rëy li nga xam ne moom la jaam bi di wër maanaam fexe ba suñu borom bég ci moom. nit ñu baax ñëpp loolu lañ jëloon def ko seen maanaam li ñuy yóotu seen ngirub dund. sëriñ bi ñuy wax Abu Talib al-Makki nga xam ne fexe moom leeral na lu bari ci tasawuf te nit ñu bari dañuy sukkandiku ci moom ci ay waxam ci wàllu tasawuf nee na gërëm bokk na ci point yi wala maqaama wala objectif yi nga xam ne ñoo gën a kawe. bañ nañ ko ba sax sëriñ bi ba muy wax ni murit li nga xam ne moom lay wut ci àdduna wala ci lépp lu muy def rek gërëmal yàlla la waxoon ni moom la murit di sàkku ci lépp lu muy def. gërëm boobu nag suñ borom tudd na ko lu bari ci alquran amu fu muy wax naan ñi nga xam ne dañoo gëm suñ borom waajal na leen ay àjjana yu kawe waaye daf ni nag gërëmal yàlla nag moo gën a kawe loolu maanaam ridwanullahi akbar mooy ngërëmam moom moo gën a kawe loolu nga xam ne waajal na ko ñi nga xam ne dañoo gëm. kon loolu day wane ni maanaam li àjjanay baax wala li nga xam ni dafa nekk ci ay xewal yu màgg a màgg wax dëgg yàlla yoo xam ne duñ koy waxtaane day kéemaane lool. am na loo xam ne moo gën a kéemaane am na loo xam ne moo gën a màgg moom la suñu borom di wax gërëmam moom bu nga xam ne jaam bi jot na ci rek maanaam suñu borom ku mu gërëm lépp maanaam dara dootu ko tëwati ci moom lu ne mën na koo defal ci sababam ngërëmam boobu. gërëmam boobu sax moo tax maanaam bu ko defee jaam bi rek faaw jaam bi wëlbatiku moom it gërëm ko. moom lay wax naan radiyallahu anhum wa radu anhu saa yu wax am na ci bari yoo xam ne bu waxee loolu rek bu nee suñu borom gërëm na leen rek da ciy teg ni ñoom it gërëm nañ ko ndax bu leen gërëmee rek dina leen defal ay xéwal dina leen defal loo xam ne seen xel mënu koo daj ba dañuy wëlbati ko ñoom it gërëm ko. waaye gërëmal yàlla googu balaa jaam bi di ci àgg Imaamul Ghazali day wax ni balaa suñ borom di gërëm jaam bi day fekk jaam bi njëkk a gërëm li ko suñ borom teg nga xam ne suñ borom nee na radiyallahu anhum suñ borom gërëm na leen wa radu anhu ñu gërëm ko waaye loolu yëpp day fekk nag ca njëkk jaam bi njëkk a gërëm condition bi ko suñ borom teg dogal yi nga xam ne moom la suñ borom teg ci kawam ndax suñ borom mi ngi naan hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan rafetal moom rafetal kese moo koy fay kon jaam bi bu fexee ba gërëm li ko suñ borom teg suñ borom day wëlbatiku moom it gërëm ko. ndax dogal moom bokkoon na ci ponk yi nga xam ne ponk ngëm la xam ne yoon saa salaam leeraloon na ko ni ko jaam bi balaa moo gëmum mat day gëm juróom-benn yoo xam ne dogal ci la bokk kon gëm ni lii xew suñ borom moo ci soppandiku moom moo koy dogal loolu moom mënta ñàkk ndax bu ko gëmul moom sa pas-pas day am jafe-jafe kon loolu jaam ñi nag dañ ciy wute ndax dogal bu amee am na si ñoo xam ne xëy na ñu jàmbaare lañu wax dëgg yàlla sax ñi nga xam ne dañ koy muñ
nga xam ne wax dëgg yàlla dañuy muñ li nga xam ne moom la suñu borom dogal waaye am na loo xam ne moo gën a féete kaw mooy ñi nga xam ne suñu borom loolu mu dogal ñoom dañ koy gërëm. moom la saxaaba ñu wax Abu Darda di wax naan ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ñoom bu leen suñu borom tegee nattu dañ koy muñ waaye ñi nga xam ne dañoo jege suñu borom mooy ñi nga xam ne dañoo wóolu yàlla bu leen suñu borom tegee nattu ñoom dañ koy gërëm. am na ci lu ñuy nettali ci diggante waxtaan boo xam ne sëriñ bi amoon na ko keneen ba kooku di ko leeral li nga xam ne ci la nekk lu mu wax rek sëriñ bi ni ko waa loolu dañoo ci bokk yam waaye ba mu ko nee maanaam yàlla lu mu dogal nag dañ koy muñ sëriñ bi dañu ko lu foofu am nañ fa wuute ndax man lu yàlla dogal daf may neex. kon loolu day wane ni lu kawe kawe la loo xam ne lu ñëpp fexee war a fexee aj seen xol la ndax mbirum xol la rek du loo xam ne xëy na da ngay toog di ko wax nii naan gërëm naa suñu borom comme ni ñu koy waxee na nga def ñu naan la sant yàlla wala naan la gërëm yàlla ak yooyu maanaam lu aju ci xol la loo xam ne xol bi moo koy dund nga xam ne ci condition yi muy ne nit ki dogal yi nga xam ne mooy am ci kawam du ko naqari day wëlbatiku sax mu neex ko. te kat loolu maanaam bu ñu ko waxee xëy na mën naa nuru loo xam ne day lu mënta nekk la maanaam nit ki suñ borom mënu koo teg dara mu wëlbatiku di ko maanaam di gërëm loolu suñ borom teg ko xëy na mën naa nuru loo xam ne lu mënta nekk la dañuy jàpp rek ni muñ moo mën a ne wala ndax da ngaan suñ borom xëy na li muy def moom da ngay ñàkk pexe rek yow daal da ngay muñ daal waaye loolu day xaw a méngóog maanaam bëgg gi nga xam ne moom la yenn nit yi di bëgg suñu borom nga xam ne nit boo ko xoolee ci nit ak nit rek mën ngaa bëgg nit mu teg la loo xam ne da ngay lu metti lay doon ci lu ñuy gis waaye da ngay wëlbatiku di ko loolu neex la ngay gërëm loolu mu lay teg sax ci kaw bëgg gi nga xam ne moom nga bëgg nit kooku. wax nañ ne Seydina Yuusuf mi nga xam ne ku amoon ak taar la ci liñ wax nee nañu waa Misra ci xiif waa Égypte bu fekkee maam ay jamono xiif yi ñu daan xiif buñ ko nee jàkk gis ko rek dinañ toog ay weer yoo xam ne duñu sax yëkkati xiif benn xiifoon ci taar bi nga xam ne amoon na ko nga xam ne ñoom bëggoon nañ ko bëgg boo xam ne alxuraan a ngi nettali sax soxna yoo nga xam ne ba Seydina Yuusuf génnee seen kanam ñu jël seen paaka yi di dagg seen loxo yi nga xam ne yëgatuñu mettit googu ci kaw rek Seydina Yuusuf gi ñu gis mu am taar ñu bëgg ko lool ba yëgatuñu li nga xam ne lu metti li nga xam ne moom lañ leen di teg moom la ñuy teg seen bopp. rawatina rek suñu borom bi nga xam ne moo sàkk lépp lu rafet looy gis ci àdduna moo ko sàkk moom moo gën a am taar ñëpp nit yàlla yi seen bëtu xol mooy gis suñu borom te gis boobu moo ëpp doole gisu bët bii nga xam ne moom lañ yor te loolu day tax lépp lu leen suñu borom teg rek duñ ko yëgati ndax ñu ngi jàkk rek ñu ngi ne jàkk taaru suñu borom ak màggu suñu borom googu. kon gërëm bu ñu ko waxee mooy suñu borom bu la tegee nattu wala dogal boo xam ne am na nga bañ a wax lenn di jéem a xool naan lu tax lii am maanaam bu demee woon nii ak yu mel noonu waaye sa xol day gërëm loolu xew bég ci du ci am benn nat ay wax yu bari ak ay maanaam nettali yu bari mën nañ ko wax ci loolu ci ay nit yoo xam ne maanaam jaaroon nañ fi di ay nit yu baax a baax te loolu day wane day firndeel sax maanaam gërëm googu ñuy wax ki ma waxoon sànq muy Abu Taalib al-Makki yi waxoon nettali na nee na am na benn nit yàlla boo xam ne dafa jàmm yàlla ay at yu bari daal di gént ñu ni ko yow soxna sàngam mooy sa soxna ci àjjana nga xam ne kooku da doon jaamu yàlla jaamukatu yàlla bu mag a mag ba mu déggee loolu ba mu xamee loolu ci gént doo xam nañ ni gént am na maanaam part de nubuwa maanaam am na mën naa doon mu koy waxee lu dëgg ci bu fekkee jullit moo ko gént waaye ba mu yeewoo fexe ba laajte ndaw soosu
bañ ko tegtalee mu ñëw fexe ba gane ko ñetti fan rek ngir xool moom ci lan la nekk waaye mu seetlu ni bu guddi jotee moom ma ngay fanaane naafila ak di jaamu yàlla soxna si ma ngay nelaw bu bëccëgee moom nga xam ni moom day yendoo woor waaye soxna si ma ngay xéwlu ak maanaam du nekk ci loo xam ne xëy na mi ngi koy gis nii te du am solo daal ba ma amee ñetti fan ni ko man daal jaaxle naa ndax ba xam yow lii rek ngay def lii may gis nii rek ngay def amul beneen jëf mu ni ko déedéet man de lii rek laay def di amul leneen loo xam ne maa ngi koy def mu ni ko seetlul bu baax ndax ba mu ko sonalee ni ko seet xoolal bu baax daal ndax doy na waar daal fekkee lii rek ngay def mu ni ko am na jikko joo xam ne daal seetlu naa ko ci man mooy saa yu ma nekkee ci musiba wala saa yu ma nekkee ci tiis du ma mébata nekk ci jàmm saa yu ma feebaree du ma mébata am wér saa yoo xam ne itam maa ngi ci naaj bi ci waxin mënuma du ma mébata nekk ci kër nga xam ne daal moom ci lu mu nekk rek lu ko suñ borom tey rek moom du am mébatu loolu soppiku wala muy am di yaakaar wala di xalaat wala di mu ko waxee di espérer wala di xalaat naan wax dëgg yàlla su ma nekkoon ci lee moo gën ba waa ji déggee loolu nag daal di dar boppam xam ne daal lii nag mooy li nga xam ne moo tax suñ borom def ni kon kii mën a doon soxlaam ci àjjana ndax loolu lu màgg a màgg la day nur lu oyof ni waaye lu màgg a màgg la loo xam ne nit ñi jaamu yàlla sax maanaam ngir egg foofu moo tax ni mu ko waxoon sànq Seydina Abu Darda tamit muy wax naan gërëm dogal suñ borom yi mooy ñi nga xam ni mooy maanaam meluwaayu ñi nga xam ni ñoo jege suñ borom mooy ñi nga xam ni mooy muqarrabuuna yi ndax suñ borom bu la tegee nattu comme ni ma ko waxee woon sànq nga muñ dalay tànn waaye bu fekkee dalaa teg nattu nga gërëm ko moom dalay taamu nga tànnoon nga taamuwaat ci biir ñu ngi nettali si Seydina Isa ba tey ñu wax ni dafa mës a romb koo xam ne maanaam ci meloom bi mu nekk rek nga xam ni gaana mi ngi ko dal mu gumba yaram bi daal yépp yàqu nga xam ni moom boo ko gisee daanaka maanaam mënul dara boppam ndax ay balaa yoo xam ne tegu na ci kawam waaye Seydina Isa mi ngi koy romb waa ji di wax naan maa ngi sant suñu borom mi nga xam ne musal na ma ci ay yu bëri mi nga xam ne teg na ko nit ñi Seydina Isa ni ko yow dafa am loo xam ne suñu borom teg na ko keneen te teguloo ko mu ni ko waaw ndax suñu borom def na ma sama xol bi ma gëm ko te xam ko te teg ko ci te def ko ci biir xolu ñeneen ñi ba mu ko waxee loolu nag Seydina Isa daal ni ko wax nga dëgg ni ko talal loxoom ni ko pour mu nuyu ko ba mu ko nuyoo la maanaam yaramam bi yëpp dellusiwaat ci nekkaat ci mucc ayib maanaam lépp li ko dalaan ci lu doy waar rek fa la jaaree dem nettali yu mel noonu bëri na itam ñu ngi nettali Seydina Saad ibn Abi Waqaas nga xam ne tam moom tamit saxaaba la woon ci saxaaba yu mag a mag yi la bokkoon sax ba mu demee ba gën a nekk mag nga xam ne dem na ba daanaka gisatul delluwaat Màkka nit ñi xàmmee ko di ko ñaanloo ak di ko maanaam xam ni ku baax la ak di jéem a di barkeelu si moom ak yooyu nga xam ni lu mu ñaan mu nangu ba waa dëkk bi yëpp jublu si ko am kenn koo xam ne dañu ko yow sa ñaan gi ngay ñaan ñii te loo ñaan suñu borom def ko lan moo tee nga ñaan suñu borom delluwaat la sa gis nam meloon Seydina Saad ibn Abi Waqaas dañu ko maanaam dogal suñu borom moo ma gënal may gis nga xam ne moom lu doy waar la maanaam boo koy xalaat ni day mel ni lu ay lépp ndax koo xam ne xëy na boo ñi nga xam ne dañuy ñaan te doon nangu sax xëy na dinañ ñaan yoo xam ne ngir rek di wëlbatiku yenn li leen suñu borom teg waaye moom lii la wax waaye ci kanam insha allah dinañ wax sax ni ñaan ba tey contraireul ak nangu dogal ba tey wala sax ak gërëm dogal insha allah ba tey itam ci yeneen nettali yi ñu mën a wax rek ci nit yàlla yi ñi nga xam ne noonu leen mën
gërëmee dogal yi nga xam ne suñu borom teg na leen ko. am na ci koo xam ne jaamukatu yàlla bu mag boo xam ne itam daf ne dafa am benn bàkkaar boo xam ne mës naa koo def maa ngi koy jéggalu juróom fukki at a ngi nii wala 60 ans ngi nii juróom benn fukki at a ngi nii maa ngi jéem a fexe di jéggalu bàkkaar boo xam ne defoon naa ko ca ginnaaw bañ ko laajee maanaam bàkkaar boobu dal la war a doon ndax bàkkaar boo xam ne juróom benn fukki at yaa ngi koy jéem a di jaamu yàlla di góorgóorlu ngir suñu borom baal ko war naa doy waar. mu ni ko waaw mu ni waaw dafa am loo amoon benn bis maanaam dara xew rek may wax sama xel ni wax bëggoon naa maanaam leneen xew daal lu dul lii nga xam ne benn yoon rek loo xam ne dara xew loo xam ne mën naa doon ndogal suñu borom lenn rek waaye muy wax naan maanaam leneen daal mënoon waroon naa xew daal comme ni ñu koy waxee rek jamono ji ci lu bare loo xam ne day am naan nangam de waroon naa xew wala suñu borom daa waroon nangam rek nga xam ne ñun xëy na ci lañ dëkk te duñ ko bàyyi xel waaye moom mii loolu te maanaam sonal na ko ba nga xam ni juróom benn fukki at li muy jaamu yàlla yëpp ngir fexee jéggalu bàkkaar mel noonu la. lu mel nii nga xam ne dañ koy dégg ci nit yàlla yi ak ci saxaaba yi itam mën nañ koo nettali ci sëriñ bi ndax sëriñ bi mooy koo xam ne booy xool ay mbindam doo gis fenn foo xam ne da ci maanaam bu ñu la waxul bu ñu la nettalee yenn condition des fois yi muy bindee yenn xasida yi da nga naan lu mënta nekk la. benn exemple ma ci joxe rek mooy xam nañ ci liñ nettali loo xam ne sëriñ ba mu nekkee ci géej gi benn mësul naa jël ay bant rek ci buntu néegam samp ko ngir maanaam def ko jàkka su ndaw di fa jullee ba ko ka nga xam ni moo doon jiite kaa moom ko gisee dafa sànni jël bant yi sànni ko ni ko fii amul jàkk. ci loolu maanaam am na koo xam ne ñu koy wax yëpp sëy nekkoon fa ñëw di xulóole sëriñ bi maanaam dem di xulóog kooku commandant bu nga xam ne moo doon jiite foofu ñu xulóo tàkkusaan ba timis ci loolu rek nga xam ni sëriñ bi dem na ba nga xam ne loolu sax mayuñ ko woon ci julli nga xam ne dérangé ko kenn sa buntu nekk nga jël teg say mandarga yu ndaw rek yoo xam ne ngir yow la mën a xam maanaam marqué ko mu doon penku nga xam ne fii mooy jàkka nga fay jullee dérangé ko kenn waaye loolu kooku ñëw sànni ko wax ci ay wax yu bon yoo xam ne sëriñ bi tontu ko ci loolu waaye li ci gën a doy waar mooy sëriñ bi ba mu jugee ci loolu wala ñooñu ba ñuy xuloo moom ba ngay bind te xasida gi mu doon bind ñu ngi ko tàmbalee raditu anil mawla taala ladi rabba fuaadi wa aghnani wa akrim bihi rabba mooy fi mu tàmbalee rek premier baat mooy gërëm naa suñu borom ci diggante jamono yooyu nga xam ne maanaam foo xam ne génn taxaw sa buntu nekk julli fa mënoo ko woon def mu ni gërëm naa suñu borom bi nga xam ne yar na sama xol moom ci maanaam yooyu mu nekk biir tiis boobu mu nekk jàpp na ni suñu borom di ciy jublu yar xolam ndax suñu yenn saas la moo ne woon ñi nga xam ne ñoo gën a baax ci nit ñi suñu borom da leen di nattu kon nattu boobu suñu borom di ko teg moom da koo wëlbati def ko xéwal te gërëm ko moo tax mu naan raditu anil mawla kon gërëm naa suñu borom bi nga xam ne moo yar sama xol te doyloo naa ko te naan cëy suñu borom kenn amul morom ci tedd nga maanaam di ci bëgg ak di ci wane gërëm goo xam ne ku dul maanaam bu doon keneen xëy na di nga wax leneen ci jamono jooju. lu mel noonu itam ci maanaam yenn dogal yi nga jëlee ko maanaam mbégte ak ngërëm rek am na loo xam ne Serigne Bassirou Mbacke Xelkom da koy nettali ci Serigne Saliou itam ba mu ñëwee benn bis di ko leeral Serigne Saliou di ko laaj ci wàllu maanaam mbay meeg tool yeeg yooyu Serigne Bassirou di ko wax naan ko mel na ni daal ren ji xëy na am nañ tuuti jafe-jafe ci ay taw beeg xëy na ndox mi bëriwul ak yooyu waaye Serigne Saliou da ni ko loolu de
xéewal la ndax suñ borom ba muy wax naan wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samaraati la mujjee wax maanaam mooy ci wàllu mbay moom la mujjee wax ci li nga xam ne moom la ñuy nattoo nit ñi nga xam ne moom fexe na ba wëlbati wax jooju di ab xéewal la sant ci suñu borom muy loo xam ni lu maanaam lu sew la daal nga xam ni ñoom lépp lu xew ci àdduna rek mën nañ koo wëlbatee noo xam ne dañ ciy gërëm suñu borom ak di bëgg loo ci li nga xam ne moo dal seen kaw muy loo xam ne itam xam naa fa laay jeexale ngir bañ a guddal lu tumuraanke la suñu jamono ji ndax yenn saa yi sax am na yoo xam ne tas na lool mooy lu li nga xam ne moom la ñuy wax ay complotisme ak yi nga xam ne maanaam nit ñi dañuy jàpp ne am na ci àdduna ay nit yoo xam ne dañoo mel ni état invisible ñoo xam ne dañuy jëf ci suuf ak di maanaam lépp loo gis rek ñoom ñoo ko sabab la ñuy wax ñooy contrôler ay médias yeeg wala ñooy contrôler banques yeeg nga xam ne yow maanaam dañuy dem ba lépp lu xew rek mën nañoo fexe ba expliquer ko ak di ko lijjantee noo xam ne ci yu nëbbu ba yow man jàpp naa ni loolu maanaam nit ki bu ciy ne pas-pasam day am jafe-jafe ndax moom day jàpp ni lépp lu am rek am na ay nit yu nekk ci suuf yu nëbbu yoo xam ne ñoom ñoo maanaam am sañ-sañ ak di dogal ci àdduna bi loo xam ne xëy na nit ñi nii rek mënuñu koo gis. gëm naa ne loolu jullit wala murit warta xalaatee noonu ndax sëriñ bi mooy jàngaloon ni lépp luy daw ci àdduna gi rek même bu loolu amoon sax suñ borom suufam si dara du fi xew lu dul ni daa dëppoog volonté mooy maanaam mu bëgg ko kon yooyu xëy na di ko bàyyi xel ak di ko luññutu saa su ne mën naa indil nit ki xëy na jafe-jafe pas-pas bu yàggee damay bañ a guddal xëy na ci wax yu mel noonu waaye ci gàttal rek kon maanaam di suñ borom teg la suñ dara nga gërëm ko ak am ci mbégte lu am solo la ak loo xam ne nit ñi fexee war a fexee góorgóorlu la te ni ma ko waxee woon sànq rek maanaam di ñaan si suñ borom loo xam ne teg na la wute maanaam taxul ni gërëmoo li la suñ borom teg am wax ni wax leer na suñ borom na laa teg dogal nga koy ñaan te taxul ni yow da ngaa gërëmul lim la teg ndax suñ borom su boobu moo wax si alxuraan nii dee leen ma ñaan ma leen di wuyu donc nii astajib lakum daal ni teg ci lam ci teg sax moo gën a tax ñu war di ñaan ndax daf ne ñi nga xam ni dañoo maanaam dañuy rëy ci ñaan ma inna lazina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirina ñi nga xam ne dañuy rëy ci jàmm waaye foofu ni ñu koy gars yi ni ñu koy fiiree borom xam-xam yi mooy ñaan la ci jublu kon ba mu ne ñaan leen ma mu leen teg ci ñi nga xam ne dañuy rëy ci ñaan ma ñooñu safara laa leen di waajal kon nit ki suñu borom mën na koo teg dara ba noppi mu wëlbatiku di ko ñaan gis nañ ko ci misaal bi mooy yeneen yi rek sallallahu alayhi wasallam ak ñi ko jiitu woon ak ba ci sëriñ bi ci ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy ñaan ci lu bare saa su ne loo xam ne am na waaye terewul ni la leen suñu borom teg gërëm nañ ko bég nañ ci am na lu xoromu sax mooy nga ñaan dara suñu borom may la ko am na borom xam nga muy wax ni boo ñaanee dara maanaam masalan suñu borom may ma nangam oto bu xonk bu la mayee oto bu xonk yow maanaam mooy yow sa tànn la waaye boo ñaanee suñu borom dara mayu la ko wala mu may la leneen day wane ni suñu borom moom moo la tànnal ci boppam may la loolu mu la may wala mu xañ la waaye moom moo la ko tànnal te jaam bi wala murid bi dafa war a jàpp saa su nekk rek ni li ko suñu borom tànnal mooy li gën si moom ndax moom suñu borom a ko gën a xam moo xam li nga xam ni lu ñëwul la ak lu nëbbu la lépp loo xam ne may na ko rek loolu moo gën si moom lépp mu ko xañ xam ne loolu moo gën si moom moo tax mu def ko moo tax loolu ku koy bàyyi xel xëy na mën na am ci yu bëri yoo xam ne danga ko gërëm doo ci am xol bu naqari di ñaan suñu borom xëy na mu defal ñu ko ñun ñëpp rek te mu def njëriñ itam ci wax ji ñuy wax dégguloo ñu ko lépp lu ci dëng maa ngi ciy déggalu
ndax mu ñàkk dégg li may yër la rek waaye xëy na ku delluwaat ci bind yu mel ni sëñ Basiiru Mbàkke yi nga xam ne bind na ko ci dunduk sëriñ bi loolu moom lu baree bari dina ci leer insha allah ak ci waxtaanu borom xam-xam yi di jéggalu baax a baax a baax wa assalaamu aleykum wa rahmatullah